sëñ am sa fasaale nu ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi sëñ am sa fasaale nu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi ala kulli xaal. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusiwaat nañ ci ëtt bii di fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. mbokk yi tomb gi indi woon tey ci penc bi ñu ngi ko jukkee ci alquran subhanahu wa taala di wax ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. mbokk yi bind boobu lañ indi woon tey ci daara bi bi subhanahu wa taala di wax loolu jullit ñi la doon waxal ne bu ab ko jub teere ñëwee ci yéen bu nu ko waxee mooy koo xam ne gëm na beneen diine bu bokkut ak diine muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen dee jëflanteeg moom wala bu ngeen dee waqanteeg moom na ngeen waqanteeg moom ci gën jaa rafetuk anam, bi maanaam bu leen ko xeebal diineem waaye bu leen ko xeebali askanam waaye bu leen laal mukk pas-pasam. wa tabarakallahu mu mel ni loolu nag bi ko subhanahu wa taala di wax da ko doon wax ñi nga xam ne ñoo gëm muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour ñu mën a jëflante ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñoo ak ñun pas-pas waaye teere wàcc na ci seen kaw. su ko defee loolu lépp subhanahu wa taala bëggoon ci ak rafetal mooy al ihsaan. waaye léegi nag dem nañ ba mujjug jamono loolu dafay dellusiwaat ci biir jullit ñi nga xam ne léegi jullit mooy ŋaññi moromu jullitam wala jullit mooy yëkkati baat wu ñaaw di ko teg ci deru mbokkum jullitam, wala jullit mooy sañ a toog ci penc mi di xawwi suturay moromuk jullitam. mbokk yi nag loolu bu ñu demee ba jamono yegg foofu dafay am solo lool ñu taxaw seetluwaat loolu ak lañu subhanahu wa taala digaloon ci ñañ ahlu téere